di bëggee gars yi ñu di kat ak Oustaz Iran Ndao mais Oustaz Iran loo wax ci ak troisième vague bi. demee ci sago rek. kaa yi bëri na d'accord nangam. waaye liy dee ci lu dul corona moo ëpp liy dee ci corona. mais pourtant wax nga dëgg de. feebar yi gën a garaaw corona mu ngi ci réew mi. Oustaz comme ban ak ban. sama furux jee ko gën a garaaw. waaye yow su ma bakkee déglu sama kii yi ma def émission yi fuux rek ngay dégg. ne raboo nu mu tuddati sax. moom xaw ma ko de. mu ne amoon na rab bu ma xam. est-ce que du mbaam foofu. maa ngi moom ay. Oustaz ku la bàyyi. mais noonu lay def. mais xanaa kon jéemoo ko faj. yónni nañ ma garab États-Unis France fu ne garab yaa nga fa. te loolu jëriñu ci dara. bu ma ko ci pompe mu yokk. doy na waar de. ma gisoon ni may def sama loxo. mais loolu gis naa ko man ni ngay gis sa loxo gis naa ko man daf ma jaaxal sax. nekk fu tàng. damay fatt gisoo masque yi maa la ko gën a soxla. déedéet gënoon ko soxla. ndax la. bu ma doon laal masque àdduna tukki mel mi. kon Oustaz ko mos a laal. gisoon naa benn maire nag bu ci takk benn nee naa ko yow waxuma corona waaye maami corona dana la dal. ma ne wax loolu tamit yow Oustaz nag. masque ba da koo takk we ñu wër ko ci gémmi. déedéet kay. bu la jubee mu xasaw xunnu. kuy indi mu bari na ci réew mi moom. tafaaneew fi ma koy jaay glace maire bi tekki ko. nga ne ko. ma ni ko yow maire sànni ko mu ne ma ay feebar bi xew. xanaa da ngaa dof ma ne ko yow da ngaa malade. lii musiba la. ana masque yu xas yi takk ko moom bàyyi sa bakkan noonu moom moo ko gën. docteur nañ wax nit ñi koy fóot. ñi ngi wax ñu fóot ko waaw docteur ñi ngi koy wax de wax nañ ba nag ñoom waaw. xam nga yow sa bii macha allah. ki may laaje moom bi man moomuma ko nag. damay bañ ngeen defee ne maa ko moom. xam nga bii baax na set na rafet na. toppatoo nag dama koy toppatoo de waaw. xam ne boo ko dëppee fii. ba lii nag mais Oustaz xanaa ma bëgg a wàllu foofu muy xeeñ lu neex. bi la ko laajee. lu neex dong lay xeeñ. mais après masque mën nga jël. waaw lu neex dong lay xeeñ. il faut ma jënd woon masque rek ak masque ni mu seere. léegi maire bi ba mu ko tafi fii weñ yi dañoo biiw gi comme ñuy ziar. sa ziar weñ daam boo ko takkee nii mu ngi xeeñ lu neex te day tax nga sawar ko. absolument. na masque aussi ñoo raw poos. boo yemee ci sama bos. gi daal neexul baadu. xam nga bu wëndëng moom day xasaw. yow sa jëkkër nga jël karawaas ak jéng di jéng. ñoom dañoo bëgg delluwaat ci affaire esclave. mu ne yëngu ñi réel ni mbër mu dee. ma la ko dof. loolu war nga xam ni kii yow utoo doom ju baax. boo ci amee doom ju ma daw ngay am. sëy moo amatul. leer. way xam nga lu am. noos. kase. xam nga li ma lay wax. man tëkkaguñ ma de. Le Sa Majesté de l'Afrique noire, il va diviser la mer en 7 parties. C'est faux.